asalaamaaleykum la famille électricien j'espère que yéen a ngi am jàmm dañuy répéter rek li ñu wax du lu bees dañuy bamtu tout le temps di bamtuwaat donc à chaque fois solu salle de bain yi lii nag rôle wu les contrôleurs la mooy responsable chantier yi donc solu salle de bain il faut éviter di fa def ay conducteurs électriques maanaam tube warul jaar ci solu salle de bain comme niñ koy bamtuwee rek parce que en fait tey plombier bu buy ñëw teg lavabo sax bëriwul ay risque en fait pour serrer mais su nekkee WC yi d'habitude WC yi da lay leer ne ay vis yu gudd lay utiliser donc imaginons rek mu laal benn conducteur électrique donc ça peut devenir fatal parce que li ñuy wax naan le corps humain résistance bi day gën a moom résistance am day néew bu fekkee ne dafa tooy wala mu def tànku neen ci fu tooy donc il faut l'éviter donc moo tax salle de bain yi il faut passer par les côtés wala boog nga jaaral ko ci dal bi mën na jaaree par la dal ok loolu mën na nekk wala nga jaaral ko ci mur yi mais solu salle de bain bi de grâce éviter leen di fa jaaral ay conducteurs électriques ça peut devenir fatal comme ñuy wax rek dañ koy bamtu parce que vidéo yi il faut ñu koy def tout le temps di ko répéter ça peut sauver en fait yenn jeunes yi nga xamante ne comprendre ñu aussi ñu siy bàyyi xel contournement rek mais pas ci sol bi